mbokk yi yaakaar naa bayaan bi tey dañ koy jëme ci wàllu liggéey nan la lislaam gisee liggéey nit di yëngu ci dara waaye njëkk loolu li ñu wax léegi rek mooy ñu fàttalilaat ne ragal yàlla mooy fondement wu lépp nit même bu wutee liggéey te ragalul yàlla muccagul kon nit lépp lu muy dugg ak lépp lu muy def balaa def dara ne yitte woo ragal yàlla d'abord parce que bu ragalul yàlla métier ma mu yor ak la mu nekk di yëngu lu mu baax moom dootul baax ci moom ndax du ca jëfandikoo ragal yàlla mbokk yi nañu bàyyi xel sunu borom jafe na lool ci ab jaam yowmal xiyaam ñu andi say jëf nga yëg ne jëf ja rafetul ngay wëlbati di xool fan ngay rattrapé ñu ne la delluwaat ci àddina mënatul nekk ngay xool ku lay wallu sunu borom ne fii wallu amu fi fa maa lahu min quwwatin wala nasir yi nëbb woon yépp tey ma fësal ko yow ma tubb la assarairu yow ma tubb la sarairu fa maa lahu min quwwatin wala nasir sunu borom nee na tey mooy bésu publication la ngeen doon jëf yow ma tubb la sarairu tey lay feeñal yéen nëbb woon xam nga fii publication rapport la ñuy wax nañu publier rapport yi sunu borom nee na yowmal xiyaam laa koy def man yow ma tubb la sarairu su boobaa fama lahu min quwwatin wala nasir ñanu ca duut baaraam kenn amul kattanu protéger leen amuñu kattanu ñoom seen bopp amuñu kattanu fexe ba mbir mi du génn te bu mbir mu génnee amuñu kenn ku leen mën a dimbali ba duma jëflanteeg ñoom loolu mooy fama lahu min quwwatin wala nasir te su boobaa sunu borom tooñul kenn parce que teel nañu ko wax maanaam yàlla bu ñu nammalul woon yiw du ñu wax li ñuy xaar ëllëg le fait que mu wax la ko mooy defarul fii bala ngaa dem mbir yi mënees na ko jubbanti fii bala ñoo yegg yowmal xiyaam yàlla ubbil nañu buntu tuub waaye ne jaam ñi honnête ku ci yëngu ci dara mbaa ñu dénk la jubalal sëriñ bi lii ñuy tuddee ay détournement buñ ci jógul àddina tukki parce que li ñuy wan jëlkat ci mbedd ku sàcc 3 junni mbaa nga sàcc xar mbaa nga sàcc bëy def ci kasu fukki at ñii toroxal la ñii dóor lay xeer ba toj sa bopp ay nit di jël ay milliards mu rafet ci bëtu nit ñi loolu nu mu tudd lu tax sàcc xar ni mu saltee jël milliard salté wu ko lu tax kuñ ne dafa sàcc xar mbaa biig dafa ajji anteenu jàmbur ci saa si da ngay yëg ne kooku du ku baax encore def na lu ñaaw encore xanaa xalaatul yàlla ci même réew moomu ngay toog di dégg ay nit yu ñuy wax détourné nañ ay milliards mais choqué wul comme si que dara xewul loolu dafa garaaw te ñun ay détournement ay milliards la ñuy dégg te loolu du nekk waxu mbedd ay magistrat yoo xam ne liggéey boobu la ñu jàng état yabal leen ñu dem di gëstu ji ba ne bécc seeni rapport teg ko ci pénc mi loolu lan moo ciy pexe loolu du dara lu dul ñàkk ragal yàlla waaye ni ñu woyefalee baatu détournement ni ñu ko woyefalee dafa jéggi dawe ak ay malversation baat yi fii ak mi ngi tubaab bi du diis ci nit ñi détournement du dara lu dul sàcc malversation du dara lu dul luubal sàcc lañ la wax fii la jëm nga jëlee ko yóbbu feneen kese boo tuddee baat bi ci wolof mu ñaaw boo ko tuddee ci tubaab mu oyof te ñooñu la ñuy gën a yërëm ke ki sàcc xar gis nga loolu fii la yem ci àddina yowmal xiyaam sunu boroom ki sàcc milliard mooy gën a diis peen ki sàcc xar
ci ñun nag ki sàcc xar moo gën a diis peen ki sàcc milliard. kaso bi mën nga fa fekk ku fa tëdd ñetti at wallahi nee nañu liñ ko tuumaal mooy dafa sàcc téléphone wala dafa sàcc xar wala dafa triande nit ci benn 500 000 wala 1 million mu nekk ci kaso yu xat yu metti ñu toroxal ko fa ba jéggi dayo nga gis koy doxantoo ay 8-8am ñu koy tuumaal ne ay milliards la jël mais mooy gën a nekk à l'aise ana mandute ana mandute yooyu ñu bàyyi ci xel. addina bi day jeex te lu nëbbu ci nit ñi it nëbbuwul ci yàlla te sax nit ñi dara daan nëbbuwul ci ñoom xanaa kattan ak ñàkk kattan rek a fi nekk. waaye imaginel ay rapport juróomi at am na ñoo xam ne ku leen waxoon seeni rapport dana génn duñ ko gëm parce que jàppoon nañ ne seeni jëf kenn du ko mës a lëñ bët. i encore lu tax mu war a nekk problème ku ñu dénk lu ñëpp bokk bés ñëw ñu audité la ne ko bécc ci li ñëpp bokk ñëpp xam li ñu bokk moom ko fan la toll loolu ban problème moo ci war a nekk. parce que yow miy liggéey sa liggéey di gañe sa xaalis yor sa koppar loolu yoonu kenn nekku ci waaye buñ ne li ñëpp bokk lañ la dénk kooku fuñ ko audité dañu war a wax ñëpp liñ leen yoreeloon fan la ko kii def loolu moo jub. waaye njubadi mi ngi yem ci alal ji ñëpp bokk lañ la jox nga liggéey ba noppi ñu càmbar la ne nag waaye président dong nga koy gis moom rek lañ koy jox su ko neexee mu publier bu ko neexee mu téye loolu fa la njubadi yem parce que loolu du xaalisam moom yónniwul woon kooku xaalisu askanam la yoroon. lii dalal xelu askan wi mooy kun ci càmbar ba pare ñu affiché ko ñu xam ne diw mii ku jubla ku maandu la liggéey na atu yàlla waaye la ñu ko dénkoon lépp jaar na yoon kooku bu ëllëgee boo ne ñu dénk ko ñëpp sawar ci. ku luubal ñu publier ko ne diw luubal na ci nangam bu ëllëgee buñ na dénk ñu ne mukk kooku bu ko kenn dénk parce que day luubal sëriñ bi loolu la xel nangu ndax dangaa yor li ñëpp bokk ku mënul gérer li ñëpp bokk bëgg ñu suturaal la ba kenn du lañ bët sa liggéey yamal ci sa liggéeyu bopp buñ la joxee li ñëpp bokk neel jëlum xam naa ci nit ñi ñoo xam ne yegg nañ foo xam ne boo ñëwee di leen dénk xaalis ñoom dañu naan la yii saa waay man mënumaa tee xaalis parce que dama koy lekk xam nga kooku xam na boppam mi ngi yor xaalisam buy lekk na lekk xaalisam waaye boo ko dénkee leneen danaan la mënuma koo yor parce que dama koy lekk wax na dëggam waaye bu fekkee ne daal yow buggoo ku la càmbar ne ko fang ci biti bul jël li ñëpp bokk yamal ci li nga moom rek di liggéey kenn du la mas a xoolal dara waaye nii ñu koy defee nii noonu la jaadoo ku ci yoreti lu ñëpp bokk at mu nekk nañ la càmbar parce que sëriñ bi nit du toog ñu jox la téeméeri milliards war ci xaar ay liggéey ak i faj ñu ñëw ñu ne loolu naax saay génne ko nekk problème pour lan man démb bi ma seenee rapport yi di circuler bokk na ci lu ma gën a yéem ñaari mbir rapport boo xam ne mooy bi jëmoon ci wàllu tool yi ñu tuddee ko Prodac rapport boobu jur na ay bakkan yu faatu maanaam ay nit dee nañ ci rapport am na wala amul ba ay nit dee ci ñu ne rapport am na ñu ne amul ndeke am na ànd kërti ju bëri jéeg yépp ndeke xamoon nañ ne rapport am na ba pare xamoon nañ ne gestion bi baaxul ànd ak loolu yépp fexe nañ ba ay nit dee ci liggéey yu bare yàqu ci alal yu bare yàqu ci ànd ak loolu yépp yaa ngi toog ci rapport bi loolu crime la ba pare loo xam ne 300 000 jeunes mën nañ ci liggéey lu mën a créer 300 000 emplois man dama wax ne loolu président sax moo ci waroon a njëkk a jógal boppam ñetti téeméeri junniy xëy lu ko mën a créer juróom benni atu yàlla ñu ne dara génnu ca kenn mënu laa wan fu tool yi nekk téeméeri milliards wala juróom ñett fukki milliards sëriñ bi loolu bu dul kirim xawma luy kirim moo taxoon ma wax keroog ne nañu jiital nit ñi ragal yàlla bu nu jiitalee nit ñi ci ragal yàlla ku ñu dénk da ngay tiit ba keroog ngay delloo nit bu amee fit ci liñ ko dénk rek musiba am parce que day tax mu ñeme caa jël te day wax ne du mujj fenn li ci ñi fi nekk war a jànge mooy nañu bàyyi xel ñoom it bés bu nu fi jógee nii la ñuy def rapport yi génne ko te li gën sax mooy balañ leen koo def ñu defal ko seen bopp at mu nekk ministre bu ne DG bu ne ñu càmbar la génne la nga yoroon xool est-ce que sa liggéey jaar na yoon wala jaarul yoon
su jaarul yoon nga wàcc bu jaaree yoon nga continuer loolu bu ñu koy def léegi réew yi na xocc gis nga tubaab yi wallahi gënul ñoo ragal yàlla dañ ñoo gën a fonk sanction rek 1 franc ñeme woo ko luubal ci ñoom lu dul na yar bi dana la dal même boo doon doomu président fii ngay luubal ñu ne ak comme dafa jege nguur gi du mujj fenn mais yawmal xiyaama ngi fi wa man yaxlul yati bi ma xalla yawmal qiyaamati sunu borom nee na ku jël ci yéen lum mën a doon dana ko yanul boppam yawmal xiyaam bu doon terrain daanu ko yan poids wu terrain ba bu doon ne oto la daanu ko yan poids ba bu dee alal la daanu ko yan waaye mooy indil boppam yawmal xiyaam la mu jëloon na sëmm ci kanamu nit ñi ñu xam ne diw nekk da doon jël en ci yàlla musa ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne liñ ciy tënk nag ci wàllu liggéey mooy inna lil amali fi l islaami makanatun aaliya wa manzilatun rafia bihi yanaalu l ajr wa thawaab wa huwa ibadatun azimatun lillahi subhanahu wa taala nee na mbokk yi lii ñuy tuddee yëngu ci dara liggéey nee na lislaam daf ko jox benn wàccuwaay bu kawe maanaam liggéey di yëngu nii ci dara pour dund mbaa dundal sa njaboot nee na ci la nit ñi mën a amee tiyaaba ca yàlla c'est-à-dire nit ki di liggéey ngir dund ñu koy bindal tiyaaba ci yàlla nee na moo tax sunu borom subhanahu wa taala wax ñu ci alquran fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah wadkuru llaha kathiran laallakum tuflihun buur bi nee na fu ngeen sottalee ci jaamu yàlla fu ngeen jullee ba noppi jóg leen dem wuti xéewalu yàlla maanaam jóg leen wuti wërsëg li ñuy bañ mooy nit ki toog di tappale di dunde waaw parce que nit bu yënguwul rek dana tappale dunde ndax mag ñi dañu daan wax ne alal ju lew ci ñett képp la mën a bàyyi ko amul ñeent benn da nga koy ñaq ñu xam ne sa alal la wala nga donn ko ci aji dem muy ñaar wala nit yëkkati may la ko muy ñett amul ñeenteelu buntu wutu alal lu dul tappale dunde te tappale dunde lu jaamu yàlla rëy bu nit di tappale di dunde bu deewee réccu ko ndax lu mu jaamu yàlla tappale ya naan ko te dana yàq digganteem ak boroomam dinañ ci ñëw ci kanam nee na sunu boroom waxaat ñu ci suuratul mulk huwa alladi jaala lakum al arda dalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur sunu boroom nee na maa ngi leen di jox ndigal na ngeen dem wëri sama wërsëg ci gox yi gis nga kon ndeke liggéey boo koy def sax yaa ngi ci santaane yàlla ki xëy takk dàllam jóg di liggéey yi ci ndigalu yàlla la nekk d'abord laata muy xalaat ne ci biiram la bëgg a def mbaa ci biiru njabootam moom mi ngi jaamu yàlla d'abord ndax mi ngi ci santaane yàlla famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi sunu borom nee na dem leen wëri sama wërsëg yi ngeen lekk ci parce que barewaay na bu nit dëkkee fii wërsëgam yàlla def ko Europe bu nit dëkkee Tamba wërsëgam yàlla def ko Thiès waaye du la ko wax waaye nag nee na la wëral rek danaa lay guider di la orienter fii ak laala goo ko doo ko gis léeg-léeg nga gis ko yëngu ci dara ba yàgg mu bàyyi yënguwaat ci leen ba yàgg mu bàyyi mu jàpp ci dara rek affaire boobu dox mu xam ne fii la mbir ma nekk léeg-léeg nga gis ko mu jaral mu dem ba réew mu tukki waa sax dellu si waat mbiram door a baax léeg-léeg nga gis ku fi toog lu yàgg jàpp ci lu nekk mbir mu dëgër mu génn mbir ma doog a baax yàlla rek a xam waaye daal famshu fi manakibiha rek wa kulu min rizqi waaye na ngeen xam ne wa ilayhi nushur loo mën a wut lu mën a doon bàyyil xel ne di nga mujj fii ci man yàlla mu audité li nga doon wut nan nga ko wutee bi nga ko wutee ba pare foo ko def ñaar yooyu yeneen doon na wax ne da ngeen ko bàyyi xel de nan nga ko amee bi nga ko amee ba pare foo ko def ñaar yu jafe yàlla nañu yàlla yombalal ñu génn ci nee na ñun dañu am ay royukaay ibnu abbas radiyallahu anhuma nee na mooy abdullah ibnu abbas nee na même yonent yi yàlla yónni woon sax dañoo bokkoon ci santaane yàlla bi mooy di yëngu ci dara pour dund mbokk yi bu yàlla doon wàcceel nit mu bañ a yëngu ci dara yonent yi mu yónnee la koy wàcce nee na yonti yàlla aadama baykat la woon da daan bay di dunde nee na yonti yàlla nuux munise la woon
da daan defar bant di ci dund nee na yonti yàlla Idris tailleur la woon da daan ñaw di ci fayeeku di dund nee na yonti yàlla Luut ak yonti yàlla Saalix ay baykat lañu woon dañu daan bay di dundee nee na yonti yàlla Daawud liggéeykatu weñ la woon mënoon nga ne mécanicien wala tôlier wala kuy yëngu ci weñ rek nee na yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana joxe misaal ci yonti yàlla Daawud naan maa akala ahadun taaman qattun xayrun min an yakula min amali yadihi wa inna nabiya allahi Daawuda alayhi salaam kaana yakulu min amali yadihi daan na wax ni nit du lekk gu gën a teey ci moom gën a baax gën a lew gën a dagan ka lekk gi mu ñaqal boppam waaw gi mu ñaqal boppam mu ne ndax yonti yàlla Daawud ci weñ la daan yëngu di ci dund nee na te weñ ga moo koy defaralee loxo boppam loolu misaal bi mu joxe daa jar a xalaat parce que liggéey ci weñ dafa metti mu joxe ci misaal ne moo daan liggéeyal weñ ya boppam ngir di ca dunde nee na yonti yàlla Muhammad ak yonti yàlla Muusa njëkk yàlla di leen yónni sàmm nañu yonti yàlla Muusa sàmm na 10 ans waaw sàmm na 10 ans ñu koy fay ca Madiyana génn sax dëkkam dem ba Madiyana yontu yàlla Shuaybu di ko sàmmloo fukki atu yàlla ginnaaw ga bam ca pare la nekk yonent yontu yàlla Muhammad njël benam sàmm na commerce na mu ne lii li muy tegtale mooy yàlla moo santaane nit di yëngu ci dara bu yënguwul ci dara dana tappale dunde mu ne waaye ànd ak loolu yépp nag ñoom yënguwuñu woon ci dara pour di dajale alal ju nu jal ndax ñoom bu ñu doon dajale alal kon ñoom ñëpp ay milliardaire la ñu doon waaye nee na ñoom lu ñu dundee rek la ñu doon wut parce que xamoon na ne àddina bii du kër te lu ñoo tabaxi sato nanu fexe ba am lu ñu dundee dem seen yoon te loo dundee mettiwul li sonal ñëpp mooy dajale waaw dajale moo sonal ñëpp bu dul woon ak dajale nit ñi xëy rek dund jafewul nte yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen wàkkilu woon ni picc yi dañuy xëy xiif waaye bu ñu génnee ba dañoo wàññeeku seen biir yi fees del waaye dajale moo indi problème mu lépp ci ngay gisee nit ku dajale ba dajale waale yëfu jàmbur ma joxe ci misaal moo xam ne Oustaz Alioune Sall moo ko mosoon a wax yal na ko yàlla dëgëral mu ne dafa dem hôpital mu joxe ci misaal benn waaye nga tëdd ñu perfusé ko muy onk ndeke dafa fër beneen waaye nga tëdd ca wet ga ñu perfusé ko ndeke dafa crise ñu xool crise bi ndeke dafa xiif amul lu mu lekk ba crise daanu ñu perfusé ko kee lekk lu ëpp ba daanu mu ne ñaar ñii bu ñu waxtaanoon ñaar ñii ki lekk lu ëpp bu wàññi woon rek ñoom ñaar ñëpp équilibré problème àddina yëpp lii la li nu jëlee côté dong ko yàq waaye bu ñu xawoon ne équilibré ba ñi ëppal di wàññi ñi tane ñëpp nekk ci équilibré waaye lii moo tax ñi ñàkk di loru parce que ay feebar ak lu nekk leen ciy dal ci xiif gu ëpp waaye ñi yorit di loru kenn wérul ñi yor wérunu ñi yorul wéruñu parce que ñaari conséquences yu dajale nee na mbokk yi lii bi dafa xaw a gudd nee na sangu yu tedd yi nga xam ne bu yàlla doon teggil nit mu yëngu mu teggil leen ko waaye nee na ñoom li taxoon ñu di ko def mooy bëgg a ñoŋal seen bakkan parce que yëg ne nit bu yënguwul ci dara di dunde nee na daa wër di tàllal loxo di laaj te nee na loolu dafay toroxal dignité doomu aadama ndax nee na ku dëkkee laaj tuuti ci bëtu nit ñi may ma nee na day tuur bëtu as gor mu ne ñoom pour ñu mucc ci loolu ñu des ak dignité parce que nee na nit ku riche nee na du alal ju bare ñu naan diw ak riche nee na loolu nekkul ci mbubb yi rafet nekkul ci château waaye dignité la bu nit di yëg ci boppam mën na ñàkk lu mu reeree te bu génnee kenn du ko yab waaw moo tax nee na ñoom nag pour ñu ñoŋal seen der sàmm seen dignité bi yàlla def ci ñoom moo taxoon ñuy wut lu ñu lekk te duñ ci ëppal bu ko defee comme dafa xaw a gudd nañu bàyyi bu nu ñëwaatee nu yeggale ko parce que liggéey itam dafa yaatu am na ay teggiin ki koy def lan la ci war a def lan la war a sàmm ki koy def loo nit lan moo dox sa digg ak moom yal na yàlla defal tawfiq ak taysir salaamaaleykum wa rahmatullah